Yaqub mi ngi noonu ca bërëb ba delluwaat na ca fam ne wéetale yàlla ma ngay ñaan naan yaa yow yàlla sa asamaan si fees na dell ak i niir waaye sa ñaari bët yi sa bëti jaam yi mooy Yaqub ñoom ngay tawal sama soxna si di Rahil mi ngi xaar depuis fukki at ak benn yoo xam ne mi ngi xaar pour am doom amul doom waaye nit ñi ba tey ñu ngi koy ŋàññi di ko wax lu nekk wax yu ñaaw ñu ko koy wax bari na lu ñu daan wooye sama baay naan dafa jéebéer waaye ñu ngi wax tamit naan soxna si moom du am doom du musa am doom moom Rahil fukki at ak benn yàlla ñuy xaar rek sa yërmande di xaar sa li nga xam ne mooy sa mbaax waaye gis nga ba tey tamit Esther mi ngi noonu moom tamit di woote ak a ñaan la nga xam ni moom la gëm muy xërëm sa nee na bari na lu may xaar ci say mbir yu bëree bëri léegi nag ñooñu mu nekkaloon ci église bi nee na leen bàyyi leen ma wéet ndaxte biig dama fanaanee ñaan yàlla ji ak ñaan safara si kon may leen ma tuuti ma wéet ak sama yàlla gën koo ñaan yàlla maa ngi lay ñaan nga sànni safaras rëbb ci Yaqub ak njabootam ndaxte Yaqub ay mbiram moom wërta yombe noonu yow Astar mu màgg mi maa ngi lay ñaan nga sànni safaras alkaande ci Yaqub ak njabootam maa ngi lay ñaan nga sànni safara ci Yaqub ak njabootam Rahil mii daa war a dee tey waaw moom ci jëmmi boppam ak doom ji dañoo war a dee tey safara si yëngatu na nag yàlla maa ngi lay ñaan nga muccal sama doom ji ak sama soxna yàlla bu deewee day ñi nekk ci église danañ kontaan te yàlla buy ay at a ngi nii may xeex bokkaale di xeex jaamulul yàlla maa ngi lay ñaan sama doom ji nga delloo sil ma sama soxna mu am doom ci jàmm ak salaam yàlla day sama doom ji bu muccul ak sama soxna si day lépp luy bokkaale ak woote ci patriotisme la dana yokk doole yi la nga xam ne mooy xërëm yi yow mi nga xam ne yaa mën a yërëm maa lay ñaan nga dimbale ma yow yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla maa lay ñaan nga dimbale ma gis ngeen ko day Rahim mi ngi noonu ñuy napp rek ak di ñaan rek kii gis ngeen jamono ji moom jamono ju xaw a tar la léegi nag kee moom mi ngi ci àll bi di wéetal yàlla di jébbal boppam yàlla ni yàlla nag day soxna si bu deewee day église bi danañ gën a am doole xërëm yi danañ gën a am doole waaye tamit bu fekkee yàlla muccal nga soxna si may madam yàlla sa jaamu nit ñi danañ la jaamu danañ la wéetal danañ xam ni yow rek yaay borom kàttan gis ngeen ko ndeysaan ma nga ca boole jooyu métti niir yaa ngay yëngatu nag am na ay alaamaat yuy feeñ am na ay mandarga yoo xam ne mi ngi commencé feeñ leer ga ñëw na loolu bokk na ci mandarga yi nga xam ne bu musaane feeñ leer googu rek mooy day wane ni am na ijaaba maanaam ñaan gi nangu na te gis ngeen fa muy ñaane bërëb la boo xam ni yàlla dong nga fa nekk ab àll la boo xam ni kenn néewu fa moom rek moo fay nekk di wéetal yàlla subhaanahu wa taala di ko ñaan waaye leer ga jóge na ca góor ga nag ma ngay ñëw xool leen ko mbokk yi leer gaa ngi noonu jóge na ca àll ba ñëw na dugg ci néeg bi nag tàbbi ci soxna soos ñuy wax Rahil leer gi lan la lu xew gis ngeen néeg bi fees na dell ak leer loolu mandarga la woon bu mu saane feeñ rek ñu xam ni kii lam doon ñaan nangu na bu ci kanamee nag di ngeen gis tamit keneen ka doon ñaan muy Rahil keneen ka doon ñaan muy Esther ca xërëm ya moom lu muy mujjee moom tamit soxna si gis ngeen ko ximbali ko na nag gis ngeen ni mu leeree macha allah mbokk yi day waajal leen nag jox ñu tomb yu baax a baax nag yéen jàngat ngeen am ci diggante bii nag diggante bii góor gi wéete woon ak leer gi dugg si waaj leen yéen jàngat ngeen ci indi matu ga tàmbali na nag xel mi del si waat ay waay Rahil ximbeeku na ximbi na waay gis ngeen ci suba ba ci ngoon gi mbokk yi ba ci guddi gi ñëpp a ngi xaar lii wax dëgg yàlla lu yéeme la daanaka sutura xawee ko sax lañ ko mën a tudde
ah asamaan si ni mu yëngatoo day mel day bëgg a taw de ah baadu raxil moom asamaan si day taw ngir moom nga asamaan saa ngi yëngatu soxna si moom mi ngi ci biir xërëm ci église bi na asamaan si yëngatu mu naan lii mooy yàlla ji lii mooy wane ne yow da ngaa mer kon maa ngi lay ñaan nga fay Yaaqub ak njabootam diingat giñ lay diingat yow Asaar mu mag mi kon ñu ngi lay ñaan nga aar sa bopp aar sa njaboot sànnil sottil safaras alkaande ci raxiil ak doom ji nga xam ne moom la ëmb allahu akbar moom ma ngay ñaanum rëbb rek ah na lu xew de dégg ngeen liir bay jooy kon daa mel ni raxiil yàlla muccal na ko am na doom waaye soxna sa nga doon réewle mi ngi noonu ndeysaan ban xibaar la indi ndax ndaw si mucc na bu muccee est-ce que doomam mucc na loolu wóorul waaye mel na ni muñ na de alhamdulilah gis nga de kon jullit bu amee mbégte day sant yàlla bu amoon jàqare ba tiit day sant yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo amee looy bëgg doon ko wut boo ci jotee da ngay wax alhamdulilahi bi ni'mati tatimmu salihat bu dee nag la nga doon wut jotoo ci da ngay wax alhamdulilahi ala kulli xaal ah kii kat daa mel ni gis nga ñee moom dégguñu ba léegi nee nañ daa mel ni daal njibaruk istar ga ak rëbb ga leen Astaar rëbboon moo leen jàpp nee na ko wanal waa dëkk bi lenn rek ci sa doole wan leen tamit njibar gi nga xam ni moom la istar mii di njibar yow Astaar mu màgg mi ñun ñii suñu xol yàlla nang ci wàcce ak mbégte maa ngi lay ñaan nga toroxal Yaaqub allahu akbar wax na ko rek yàlla nga toroxal Yaaqub rek safara daal di tàkk jàpp na yére ma nga yuux ah waroo yuuxu de ma nga yuuxu de sa moom moo ne woon mooy njibarkat bu mag bi doon jaamu safara kon safara waru koo lakk waaye dafa dëkk koo xam ni waru kaa dëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane woon man aadali waliyan ci xadiis xudsi bu yàlla wax ma noonoo sama wàlli yu yàlla mu ne déclaré naa la guerre ndaw si dafa noonoo yàlla moo tax gis ngeen ko ma ngay lakk ma ngay mbëkk miir ya ma ngay yuuxu amul kenn ku ko mën a xettali ndaxte Astaar yi mu yoon jaamu xërëm boobu te moo ko defaroon boppam ak i mbokkam nekkate mënuñoo jariñ mënuñoo lor ah gis ngeen ko daanu na allahu akbar ah gis ngeen day yàlla jaa ngi nii ni këmm këmmaaral mënul ci moom dara mënu koo xettali waaye gis ngeen Yaaqub tamit génn na moom am na mbégte dugg si ne nag ci néegam yàlla na jàmm wàcc yonent bi yàlla yàlla na jàmm wàcc yéen ñëpp yal na yàlla barkeel la ci sa doom ji juddu yi yàlla barkeel la ci sa doom ji ah ñëpp a ngi koy ndokkeel ndeysaan maa ngi sant yàlla ci yërmandeem ñaan yàlla tamit di ko sant di ko gërëm ci wërsëgal mi leen wërsëgal doom ci jàmm ak salaam waaye yow laajoo ndax góor la wala jigéen bi laajoo lool de waaw xanaa Yuusuf du tur góor ah lan nga xamal ni kon góor la ku la ko xamal loolu ku la xamal ni xale bi góor la kon léegi tur bi am na Yuusuf yàlla mi ma bégal ni ndaw si dina xale bi dina judd yàlla moom moo ma xamal tur bi allahu akbar kon gis nga jox na ko tur loolu sunna la bu sa doom soxna amee doom léegi mën nga ko wutal ko tur boo demee ba juróom-ñetteelu fan ba nag nga daal wala juróom-ñaareelu fan ba nga daal di biral tur wi gis nga tuddee na ko tur moo tax dañ ko laajee ni ko ndax laajoo ndax góor la am jigéen sa doom ji mu ne ah Yuusuf moom turu góor la wala turu jigéen dañ ko ku la xamal loolu mu ne yàlla mi ma xamaloon ni dana judd moo ma xamal tur wi daa mel ni Raxiil mucc na de waa mais xoolal taw bi wàcc ah kon day bekkoor ba dem na ah doo xale bi dafa judd rek taw bi commencé wàcc ah kon de xale bi barkeel na te ñii toog nañ ay at amuñu ndox ndeysaan ñëpp kontaan nañ kon day daa mel ni ndam li wàcc na ci Yuusuf ci Yaaqub
ah kii kay doom ju barkeel la doom ju barkeel na waaye ndox maa ngi wàcc mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ndigal ni képp bu jamono ji muy taw ku ñaan day nangu jamono ji muy taw nañuy profité di ñaan ndaxte heure boobu heure nangu ñaan la ñoom li waay yëngatu leen di jaaje wax na ndeysaan li ngeen doon yóbbu ci li ngeen doon yóbbu xar yeeg giléem yeeg bëy yi ngeen doon yóbbu ca église ba léegi nag andi leen ko jox ko Yaaqub ñu jox ko yàlla Yaaqub moo ko yeyoo tey jii sama doom ji yàlla dogal na am na sama doom ji jigéen ji am na doom taw baa ngay wàcc léegi nag bekkoor ba dem na kon ndam am na yàlla Yaaqub gañe na gis nga mbokk yaa ngi noonu Istir fekk nañ ko mu lakk mi ngi noonu tëdd ndeysaan loolu mooy wane ni jaamu lu dul yàlla moom du la jëriñ bal loraange sax la lay jural ña ngi koy bëgg a xettali waaye mënuñu koo xettali ndaxte lakk na ndeysaan allahu akbar wallaay ndeysaan loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali woon ci xadis qudsi te xadis qudsi mooy wax joo xam ni lafzu bi baat bi yonent bee koy nettali mais maana bi ci yàlla lay jóge yàlla ni woon képp koo xam ni noonu nga ak sama wàllu yu déclaré naa la guerre gis nga de église baa ngay tàkk église baa ngay tàkk de lu xew foofu ñoo ko ñëw leen xool église baa ngay tàkk de xale bi juddu na taw bi wàcc na ña nga xam ne ñoo nekkoon seeni noonu seen église ba tàkk na ànd ak yàlla rek moo wóoru mbokk yi waa lu xew ñëw leen ñu xooli lu xew comme moom mooy gouverneur bi moo yor dëkk bi ci wàllu sécurité bi lépp moom moo koy saytu ña nga noonu nag di tànk ndox di yóbbu ngir jéem a fay tàkk-tàkk waaye baa dana fay da ci gën a yéeme mooy église bi daanaka ay pax yu mag la def ci kaw waaye taw bi li muy wàcc yëpp safara si mi ngi gën a tàkk église baa ngay tàkk ñëw leen xettali ñu dimbali leen ñu waay gaaw leen indi leen ndox cay góor gi xalaat na léegi da dëgg feeñ na jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa neen li ma ci gën a yéem mooy taw baa ngi wàcc mi ngi gën a bari waaye tàkk-tàkk baa ngi gën a tàkk li yéeme na de allahu gis ngeen ka doon boole mi ngi noonu di tàkk waa jooju moo doon boole moo boole woon Yaaqub moo fi nekk woon boole rek ma ngay tàkk moom góor ga daanu na gis ngeen ko ndeysaan góor gi moo jëloon dogal ne nañu duma waa ji nañ ko lakk ci safara si na joxe galak gis ngeen Istir moom dee na bu yàgg ana njibarkat bi Istir nee na safara si jàpp na ko ba daanu na man mënu ko na xettali mën naa lakk njibarkat bi dana lakk kooku ma yaakaar du lakk nee nañ de Istir lakk na déedéet loolu amul loolu mënta ànd ak xel mun leen koo xettali lan moo tax saf yàllaam ji xettaliwu ko lan moo tax muy lakk ñooñ duñ ay yàlla dañ doon sóob rek nee na nan la ñuy lakkee safara si mun ñoo xettali seen bopp xanaa di Istir moo ni woon Rahil ak doom ji dañuy alku moom doo nga dee de moom ma ko waxoon moo alku moom ma ne woon Rahil day dee ak doom ji moom moo alku allahu akbar foo jëm nañ dem xettali leen nee na man maa ngi dem gis nga ndey yaa ngi noonu di dem nee na man maa ngi dem pour biral sama ngëm yàlla ak sama jébbalu ci yàlla ca ka nga xam ne mooy Yaaqub gis nga gouverneur yow yaa ni woon Yaaqub musiba yëpp moo ko indi fi yaa ko waxoon Yaaqub kan la nga waxoon moom sofaan ba moo am moom mii moo tax yàlla ginnaaw yàlla ci moom la yàlla jaarale ak njabootam taw bi wàcc xéwal yëpp daal di ñëw góor gi ne leen fu ngeen jëm bu leen dem toog leen fi waaye bu leen dem xaar leen toog leen des leen fii fan ngeen jëm
xool leen église baa ngi lakk bu leen dem ñëw leen fay ko. baa xam ngeen yàlla ju mag ji muy Astar xërëm ji dana lakk njabarkat ba it dana lakk ay waay ñëw leen génne leen waay ay waay dellu si leen waay yéen waa Faddaan dañoo war a fay safara si de safara si dañ ko war a fay bu leen dem ñëw leen ay waay xetti leen xërëm bi waay muy Astar ca la ñu waxoon mooy Astar ay xetli waate tey ñu ngi wax nañ xetli Astar dellu si leen waay. mbokk yi gis ngeen day ànd ak yàlla ak ànd ak seytaan ni ñu wuutee wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu képp ku wékkiirlu ci yàlla yàlla mu ne maa lay doy sëkk loolu la Yaaqub waxoon qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana dara duñu jot lu dul lu yàlla dogal ci ñun kon yàlla la mu dogal mooy ngañaay la ak ndam la féete ci Yaaqub gis ngeen di jaajaa ngi noonu ñëw na mooy xaakim bi di Laabaan nee na nañ leen dem tuub dugg ci lislaam ànd ak Yaaqub jébbalu ci yàlla Yaaqub na la reine de Saba waxoon buuru Saba wu jigéen ba aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin jébbalu naa man ak Suleymaan jébbal nañ suñu bopp yàlla ñëpp daje waat ci buntu kër Yaaqub ndax ngir lan ndam la feeñ na Yaaqub ñaanam nangu na taw ba wàcc na bekkoor ba dem na doomam juddu na soxnaam mucc na te lépp yàlla dong moo ko def subhanahu wa taala nee na yàlla wàcc na taw yërmaande nee na ko ne sa doom ji daa judd rek taw bi wàcc lii mooy la nga juddigoon waaye mbokk yi ñu xool fii bàyyi est-ce que moom dana wane ndam dana wane ni moo gañe ñi ngi feeñal ni yow yaay yonent bi yàlla bi man gis naa ci samay bëti bopp sa doom ji bi mu juddoo ci la yàlla massacré nag la nga xam ne mooy église ba kon lépp wane na ni sa yàlla ji mooy yàllay dëgg allahu akbar jël na doom ja nag waaye léegi mbokk yi est-ce que nit boo amee ndam da ngay puukarewu wane sa bopp déedéet lépp boo amee ndam da nga koy delloo ci yàlla victoire bi yàlla ko moom nee na sikk sàkk nekkul ci ni juddug Yuusuf gi teraanga la waaye tamit yàlla mi nga xam ne moo alak église ba yàlla dong la yàlla dong moo ko def ñu de gis nañ ñi maag sama soxna ni yàlla sa yàlla ji daal mooy yàlla dëgg yi sa yàlla ji doole ji mu wane doole ji mu kii waa dëkk bi yëpp gis teg nañ seen bët moo tax ñëpp ñëw nañu ngir seede ni yàlla dong mooy yàlla yow yonent bi yàlla bi ñu ngi lay ñaan nga dolli ñoo feesal suñu xol yi ci leeru ngëm yàlla waar ñu dellu nañu ci yàlla nee na est-ce que d'accord ngeen gis nga de d'accord ngeenam kon waat yi may wax leen ko ànd ak man allahu akbar ma ngi leen dugal ci lislaam nag wedd nañu xërëm yi ak li nuroog moom ci ay yàlla yoo xam ne yàlla ay caaxaan weddi nañ leen deñ nañ ci ñoom ñëpp ñi ngi seede ne amul benn budul yàlla mooy kenn mooy borom asamaani suuf ak suuf ak mooy borom asamaan ak suuf gëm nañu yonent yi ak ñi mu yónni ñëpp ca duñu tàqale kenn ci seen bopp seen biir seen diggante ñëpp la ñu gëm topp nañu yonent yi yëpp toppandoo leen it ci lépp lu ñuy def ak lu ñuy wax muy seeni sunna allahu akbar kon baadee mbokk yi mat na dugal nañ baatu seede yi gëm nañu tamit yàlla suñu borom subhanahu wa taala gëm nañu yonent yëpp nag ca duñu tàqale benn yonent ak morom ma te loolu mooy xusuusiya bi nga xam ne ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam am nañ ko ñoom gëm nañu yonent yëpp waaye yeneen xeeti ndeysaan am na ci ñoo xam ne surtout chrétiens yi ak juifs yi ñoom gëmuñu yonent yàlla muhammad moo tax diine bi gën a mat muy yàlla mu ne inna diina inda allahi al islam diine bi gën a mat mooy ca yàlla nangu ko mooy diine bi yàlla nangu mooy diine l'islam gis ngeen day juróomi at romb na ginnaaw loolu gis ngeen église baa ngi noonu yàqu na yaxeet Yuusuf it juddu na ci yërmande yàlla suñ borom subhanahu wa taala
yàlla dogal na Rahil mucc na Yuusuf juddu na am na fi mu nekk nii juróomi at waaye tamit ginnaaw juróomi at yi soxna si ba tey toll am na dafa toll diggante jamono ñu toll Yuusuf a ngi noonu mbokk yi di toll ci juróomi at tey nag Yuusuf danañu génn dem ca àll ba mu ni ko yaay loolu baax la dara néew ci garaawul loolu ànd ak yow dem ca àll ba ak sama baay ànd ak sama mag yi sàmmi yàlla yaay man loolu danaa ci kontaan ndeysaan Yuusuf ku ñu yar la moo tax waajur dafa war yenn saay muy ànd ak ay doomam ay di leen yee ci àdduna di leen yar booy lekk nga wax bismillah wax loo leen bismillah ñuy raxasu ba set di lekk li seen loxo ndejoor di lekk li seen kanam yar boobu bu ko xale bi màggaale ngay wax laa ilaaha illallaah ci wetam di tudd yàlla loolu day tax bu màggee rek day baax waaye mbokk yi fiiraange mi ngi feeñ nag gis ngeen ñii ay wujji Rahil lañ gis nañ ñi sëriñ bi génn ànd ak moom ca àll ba pour ñu promenade waaye ñu ngi commencé nag di ko fiire nee na moom bi mu amee doom ba léegi faaleetuñu Rahil rek lay àndal nee na ko waaw yow laawi Yahuda yow lu tax sa yaay sa baay àndut ak sa yaay dem fële promenade mun ko peut-être sama yaay bëggut a génn sama yaay moo bëggut a dem rek sama yaay bëggut a dem loolu man loolu sama yoon sax gis nga affaire wujj bi commencé na nee na ko mun ko sa yaay nag waroon naa sa baay waroon naa ànd ak sa yaay bañ bàyyi fi Rahil gis ngeen fiiraange mi ngi commencé dugg nag fiiraange mi ngi commencé dugg iñaan tamit mi ngi commencé dugg gis ngeen nag mbokk yi kooku di rëppatal di jëm gawar woowu di rëppatal di ñëw lu muy indi am na gawar wuy rëppatal di ñëw lan lay indi mbokk yi daa mel ni xibaar daa mel ni lu ñor moo ko tax a jóg waaye mbokk yi ñu bàyyi xel ci façon boobu nga xam ni Yaaqub def na ko ànd ak doom ji Yuusuf ànd ak bot soxnaam Rahil loolu ngir promenade xale yi gis nga leen ña nga ne la di bëre yooyu yëpp nee na ko bu ci kanamee rek ñu ñibbi nit ki dafa war a yaatu ci njabootam daf leen war a ubbil boppam di kaf ak ñoom di réew ak ñoom ci bëree bëri day tax ñu bëgg ko ñu ko waaw man de ragal naa xale yi gaañante seen biir de xale yi dañuy bëri rek ñoom dañuy yaakaar ni ku ci ëpp doole rek kooku mooy nekk sama xalifa su ma génne àdduna moo tax fi mu nekk dañuy jaayante doole ku ci nekk da ngay jéem a seet noo ëpp doole sa morom ndaxte ñoom jàpp nañ ni ku ci ëpp doole rek ëllëg bu sa baay jógee yaay nekk xalifaam waaw te waxoon na leen ca li ñu gisoon démb di leen ki may wóotu du ko ëpp doole waaye ko ëpp ngëm yàlla la moo tax lislaam bëgg na góor gu dëgër moo tax xale yi nga xam dañoo nekk ci àll bi nekk ci kaw gi ñu yar leen ci wàllu sànni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon ko ni jàngal leen seen doom yi sànni dee leen jàngal seen doom yi tamit war fas dee leen jàngal seen doom yi tamit fii ndaxte góor dafa war a dëgër al muminu al qawiyu ahabu ila allah xayrun wa ahabu ila allah min al mumin al daif waaw julit bu dëgër yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo gënal yàlla fuuf waaye nag julit yëpp am yiw kii ñëw na ndeysaan laaj waaw Yaaqub moom ndax xam nga ko maa ngi ci jublu yonent yàlla bu ñuy wax Yaaqub moom laa soxla mun ko demal ci gouverneur mi ngi foofu dana la wax fu Yaaqub nekk yow yaay kan mun ko maa ndaw laa lu jóge Kanaan damay laaj ndigal pour gis gouverneur bi Kanaan laa jóge kii fa Yuusuf fa ñoom cosaani Yaaqub fa Yaaqub dëkk ñu suul fa baayam Ibrahim ak Ishaq foofu la waa ji jóge ndaw la lu ñu yabal waaye daa mel ni dafa am xibaar bu muy indi nee na ko demal yóbbu Yuusuf ngeen fo man ma dem dimbale sa yaay jàppale ko mbokk yi soxna si jamono ji ñu toll dafa nekk jigéen dafa toll diggante
taawun mi ngi noonu dimbalante diggante ay wujj ñu dimbalante seen biir jàppalante xam ni yàlla da leen a boole wërsëg muy seen borom kër njaboot gi tamit ñoo ko bokk. Raxiil lu xew ba daa am lu beesaat waaw ay waay yàlla nañ la barkeelal li nga ëmb waay waaw yonent bi yàlla moom Yaaqub yëg na ni da ngaa toll diggante waaw yëg na ko kay ah mbokk yi am na délégation bu ñëw de daa mel ni am na lu xew de mbokk yi maam maa ngi lay teeru di la tatagal maa ngi lay teeru di la tatagal bàyyi booy lu xew ah fàttali ko ngi léegi ñëw nga ci ñun lu xew bàyyi ñi ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak bàyyi kii mooy seen waajur ba autis daa am lu xew bàyyi góor gee ngeen di gis Kanaan la jóge moom daf ñu indil xibaar boo xam daal xibaar bu xaw a metti la ana Yaaqub ñu ngi noonu di génn allahu akbar ah Labaan ñu ngi lay ziar lu xew xanaa da nga da waa ji xanaa da am lu xew xanaa da am ñu réer wala lu xew su ma ko waxoon xamoon naa ni su ma ko waxee nag dina la tiis waaye xam naa di nga ko attan li ma lay bëgg a wax nii moom ah ndi yaay waxal lu xew lu tax nga nopp waxal rek sa bay Isxaaqa wuy ji na boroomam allahu akbar ah Isxaaqa mi nga xam ni mooy doomu Ibrahim moom day mooy woy juru Yaaqub mi nee na ko sa baay génn na àdduna sa baay wuy ji na boroomam allahu akbar ah tiis na de ndaxte yonent àdduna bi léegi nag lu xew wante yàlla Isxaaq gaañu na Yaaqub mi nag moo war a jël place inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci yàlla la ñuy jóge ca ci yàlla la ñuy dellu loolu la yàlla wax ni nit ki bu amee musiba loolu la war a wax wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma ulaika muhtadun kama qaal yàlla suñu borom nee na bégalal ñi gëm yàlla bu leen nattu dalee ñu ñàkk kenn nañu wax ne ñun ci yàlla lañ jóge woon ca ci yàlla la ñuy dellu ñooñu ak njub yàlla dinaan dina defal ak njub ak yërmaande ca ñooñu ñi nga xam ne dañuy tegu ci yoon wa léegi nag Yaaqub mii xam ngeen ni mooy kilifa gi moo war a wuutu baayam nee na ko léegi nag ban dogal nga jël nag loo nar a def kii nag ki indi xibaar bi nee na ko maa ngi leen di xamal daal ginnaaw bi nga xam ne Isxaaq génn na kii nga xam ne mooy Yaaqub moo war a wuutu baayam rakkam magam bu jigéen bi ñu wax Faaxixa moom wax naa ko ñu wax loolu kon da nga nar a jóge Faddaan nee na ko dee nag jaami yàlla lépp lay laal kenn mënu cee rëcc nitu yàlla yeeg wàllu yeeg ñëpp yonent ñëpp la dee di laal maa ngi leen di sant li ngeen def ci man ci teraanga maa ngi ñaan yàlla mu may ma ak gis nga waa ji li mu ko wax ni ko yow yonent yàlla bi ndax da ngay dem bàyyi ñu fi ndax doo des ci ñun mu ni ko mënumaa bañ a dem ndaxte fi mu nekk nii moom léegi bu fekkee ñun fasante ñu ñëw kóllëre ne nañ fi des ñun ñëpp topp la baa di nga fi des mun ko dana tis ci man lool ma dem bàyyi leen fii waaye nag amu lu may tànn du man maay dem ngir sama jëmmi bopp wala ma des fi ngir sama jëmmi bopp waaye yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo namm sama dem ndaxte ki nga xam ne mooy xalifa bi bu génnee àdduna ka nga xam ni mooy doomam moo ko war a wut gis ngeen góor gaa ngi noonu di waaj waa jooju la jëndoon la joxewuloon alal ju baree bari gis nga may wax ak doom ja incha allah ngeen préparé baax bu subaa dañuy xëy daal di dem ñun day bëgg nañu ànd ak yow maag sama soxna ñu ngi nii fas yéene ànd ak yow gis nga préparé nañu maag sama soxna ngir dem
waaw fu ngeen jëm dañoo bëgg ànd ak yow yow yonent yàlla bi day duñu tàqaliko ak yow li des suñ dund gi yëpp nee na du luy yàlla dogal mooy ngeen war a ànd ak man ngeen des fii moo gën ci yéen sama kër gi laa leen bëgg a dénk ngeen yor ko ngeen des fii ma ni dama jaayante woon ak yow diggaale woon ak yow ni li des sama dund yëpp dama koy des nekk sa wet soxna ni ko tamit loolu la ñu fasante woon ak yow say mbokk day nga des ci seen biir loolu moo gën ci yéen te yow man yoroo la ma benn bor lépp la ma la defaloon rek yàlla taxoon ma defoon ko kon maa ngi lay ñaan nga des fii ak sa soxna kon des fii ak sa soxna mi ngi leen di waar nag maa ngi ñaan ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu may leeru ngëm yàlla nekkoon naa ci seen biir ay at yu bëree bëri bokk ak yéen seen mbégte waaye yéen tamit bokk ak yéen seen naqar dana tiis lool ci man dana rëy lool ci man ma bàyyi leen fi dem ndaxte doon ngeen jaamu yàlla ay xërëm waaye yàlla mi nga xam ne mooy kenn leeral na seen xol yi ci leeru ngëm yàlla ngeen sànni xërëm yi ngeen doon jaamu yëpp jaamu yàlla mi nga xam ni amul benn buur bu dul moom kon tollu la leen jox leen gëdd alquran jox leen gëdd tamit yàlla jox leen gëdd ak yonentam gi maa ngi leen di bàyyi xel nag ngeen bàyyi xel yàlla moo xam ma des fi ak yéen moo xam ma ñàkk fi des ak yéen waaye yàlla Yaaqub mi ngi leen di xool di leen gis fu ngeen mënti nekk ak lu ngeen mën di def kon maa ngi leen di tàggu di leen dénk yàlla suñu borom subhanahu wa taala yal na yàlla yombal yassara allahu lak yal na yàlla yombal say mbir gis nga day tàggatoo ngi noonu ay jullit bu ñuy tàggatoo nee na ko sàmmaloon nga ma samay jur ay at yu bëree bëri ca mosuma fayeeku léegi nag li ma décision bi ma jël mooy bàyyi naa la ak sama ñaar doom yi nga ànd ak ñoom dimbale ko ak ñoom waaye tamit jox naa la sama alal jox naa la it sama jur gi nga xam moom nga doon sàmm lépp jox naa la ko nee na ko yàlla na lii nga ma jox yàlla na la yàlla remplacer lu ko gën bàyyi ñu ngi lay sant di la gërëm bàyyi yàlla na yàlla dolli la ay xéewal ca gën a yaatal seen mbir mu ne loolu lu war la ci man maa ko war a sant bi coono yi mu daj ci man yëpp kon jaadu na man lu ma ko jox rek yeeyoo na ko boo koy góor gaa yi noonu di tàggoo di dem mu ngi noonu nag ma ngay tàggoo di dem ànd ak ndongaam ya ñu ngi noonu di ko gunge ñëpp ak naan ko barakallahu lak yassarallahu lak yal na yàlla yombal say mbir yal na yàlla ànd ak yow yal na yàlla gunge la fa nga jëm yal na yàlla jiitu la fa yëgal ni suñu cofeel ak suñu mbëggeel ba tey mi ngi des ci yow mbokk yi yéen a ngi noonu di gis église ba na mu yàqoo xale yi nekk cay fo rek ndeysaan moo tax lu tëgg tas ba mu des làngoog yàlla suñu borom subhanahu wa taala mbirum yàlla moom lu muy gën a yàgg rek di gën a yaatu maa ngi ñaan yàlla mu aar leen yéen ñëpp maa ngi ñaan yàlla mu wott leen yéen ñëpp gis ngeen ndeyaam ji muy laabaan ca gouverneur bi jox na ko juróom ga waaye tamit jox na ko façon ba nga xam ne moo doon war ni ko na nga ci dimbali ko ndaxte liggéey bi nga yor liggéey la boo xam ne liggéey bu rëy la bu yaatu la ñu lay tàggu moo tax mbokk yi bokk na ci sunna sa gan lu mu néew néew na nga ko gunge ba ca buntu kër ga amee gan mu na nga ko teral waaye tamit buy ñibbi na nga ko gunge gën gaa néew ba ca buntu kër ga ñu noonu góor gaa gi noonu ndeysaan ànd ak njabootam nag parce que ne dellu dem jële ndonooy baayam ndonooy maamam walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi iman alxaqna bihim durriyatihim yàlla nee na ñi nga xam dañoo gëm yàlla ba génn àdduna seeni sët ak seeni doom ñëw topp leen ca ngëm yàlla ga ca wéetal yàlla ga mu ni martaba ba seeni ba bàyyi amoon ak maam ya dana yéege seen doom yi bañ am martaba boobu ñu déglu fii nag Yuusuf nee na ko waaw sa tànta la moo tax Zalqa ak Balqa ñuy iñaane sama yaay ku la wax loolu ñëpp a ngi koy waxtaane ok maa ngi dégg ñëpp di ko wax même Yahuza maa ngi ko nee na dégg na ñu koy wax nee na ko mbir yooyu xale waru ca dugg waaye comme que laaj nga rek naa la tontu la bu njëkkoon jël Balha sa jaamu yaay la woon sa yaay daa amuloon doom moo tax nag mu jël Balha may ko sa papa mu am ci ay doom yooyu nag ci la commencé nag bala yàlla wërsëgalee ba yàlla dogalee nga judd yoo tamit ci la nag sa tànt commencé fiiraange ak iñaan waaw
nee na ko it kadalika tamit sa tànd daa yaakaar rek place bi mu amoon sa baay ñàkk na ko mun ko kon yow tamit kii sa jaam la woon mun ko waaw sama jaam la woon man tamit ba nga xamee ni dama jékki-jékki tamit jël sama jaam boobu may ko sa baay ndax dama bañoon mu jiitu ma ci sa baay ci mbëggeel ak cofeel ku ci nekk daal la nga ko doon def daal bëggoon nga borom kër gi gën laa bëgg loolu tax ne moom ña nga topp waxtaan wa rek bii daa moom yàgg na ginnaaw waaye gis ngeen laaj yi Yuusuf laaj dem leen jëli kii bi yéen a ngi sàggan ba bàyyi ko ci ginnaaw bàyyi baal ñu koy jëli gis ngeen Yuusuf juróomi at la am waaye xel mu neex la am xel mu yéeme gis na ni tàntaam yi dañoo commencé iñaane yaayam ba mu ko laajee tàntam la yaa mu ni ko sa yaay toog na ay at amuloon doom bi mu amul doom nag ci la jël Balha jaamam la woon mu may ko sa baay mu daal di am doom bi mu amee doom nag yàlla dogal bi nga juddoo nag ci la nag iñaan commencé am nag fii daa ngi commencé am gis ngeen ndeysaan Yaaqub ku bëgg soxna si la waaye ku bëgg Yuusuf la ndaxte moom xam na ni ndono ki koy doon ci nubuwa gi ci yonente gi yaakaarul ni kenn la ku muy doon kudul ni ki nga xam ne mooy Yuusuf gis nga Layya waaw xanaa gisoo Yaaqub moom ni muy def daanaka Raxiil rek la féete wa léegi bàyyi ñu doomu Yaaqub bi daal doomu Raxiil bi daal ak Raxiil rek man loolu amul benn sens pour ma koy iñaane moom ay doomam ëpp ñu samay doom ca mbëggeel gi ko sëriñ bi bëgg tamit ëppul mbëggeel gi ma bëgg kon man amul sens ma koy iñaane ci it sama mag la wax dëgg yàlla sama mag la loolu dara néew ci yooyu bàyyi leen ko wax yooyu amul solo affaire fiiraange ak affaire iñaan yooyu amu ko ñu ñëpp ñoo bokk wërsëg mais gis nga lii de gis nga place bi mu ñu jox sax bi sa baay place bi mu jox Raxiil mii joxuñu ko gis nga bët yooyu de loolu muy bëtu iñaan nag yow ab jaam nga woon ñu may la soxna si ñu may la sëriñ bi nga am ci doom yow kay wax dëgg yàlla santal gërëm rek ka la joxoon teraanga jooju ndaxte mën noonu laa bàyyi nga desub jàmm ba léegi waaye mu may la yonent bi nga am ci ay doom kon bu ndaw soosu la mayee woon amee doom yow tamit boo ko iñaane nee na ko bàyyi nee na ko sëñ bi de dox biñ dox gudd na lool mun ko waar gis nga de lii mooy yonent yu njëkk yeeg mag ñu baax ñi lii moo doonoon seen i mbir daanaka doo mën a tàqale seen tukki ak seenu toog dañuy dem rek daa mel ni soxna sa day matu de ñaata kilomètre moo des ci yoon wi ñetti kilomètre rek moo des ñu àgg ndax mën ngaa dox bañ dem mun ko mënuma ko de mënoo muñ ñu dox li ci des mun ko mënuma ko de fi mu nekk nii koy wàcc leen ma mbaam mi Rawbiin Shamoun samp leen xayma yi wàcce leen xayma yi ngeen samp ko fii mun ko ba Kanaan ba la ñu jëm am na rewlekat bu fa mën a rewle waaw Shirakaay kii moo indi woon xibaar bi moo tàgge si woon ndeysaan dawal gaaw nga dem andil ma demal Kanaan nga andil ma rewlekat sama mag ju jigéen ñi demal andi ko ndeysaan xam ngeen li leen tere àgg li leen desee àgg bëreetul waaye soxna si mënatul a dem ndaxte daa mel ni matu gi daf koo xaw a sonal sa xel dal ñëw leen dimbale ñu mbokk yi lii mooy taawun dimbalante ci baax ak ragal yàlla wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan yal neen na ngeen dimbalante ci baax ak ragal yàlla bu leen dimbalante ci noono ak mooy yàlla kon ay jigéen moom li ñu war a def mooy dimbalante seen biir surtout ñu bokk borom kër bokk wërsëg la ku ci ëpp góorgóorlu sa jaamu yàlla rek yaay ëpp barke ba yaay lu xew yaay looy jooy bul jaaxle maa ngi ci jàmm sama doom bul jaaxle maa ngi ci jàmm bàyyi ko mu des ak man Yuusuf sama wéttal la ay la yaa sonn naa waay mu ñor rek ndeysaan gis nga waajaa ngi rëppatal di dem soxna si daa mel ni xaw naa sonn Yuusuf bul dem yaay booy foo jëm mbokk yi gis ngeen toll diggante dafa metti fii soxna si tollu metti na lool nee na bul jaaxle Yuusuf bul dem fa sa yaay nekk bàyyi ragal naa sama yaay dara jot ko de ragal naa sama yaay lu ñaaw doy
jot waaw bul ragal bul jaaxle ndeysaan fii nag jigéen bu fi tollee dana metti lool ñaari buntu dana ubbeeku benn buntu bi buntu àdduna la pour doom ji war a judd waaye beneen buntu bi buntu àllaaxira pour soxna si ndax dina mucc waaw moo tax fii yàlla donc fii sës booy def istixaasa mooy sàkku musulaay sàkku xettalik ci yàlla donc tudd yàlla ndeysaan boo gisee ci dëkk yi ñu bëri yaa latif rek la ñuy wax di woo yàlla di ko ñaan yow mi yàlla yow mi borom ñeewante nee na ko ndeke mbiram nee na nga ñaanal ko de nekk nii dafa sonn nekk nii doy na war lool ñaanal ko waaw nee na ko nañ ko toppatoo rek le temps ma dellu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala baay est-ce que wér na ni est-ce que sama yaay du ñibbi est-ce que sama yaay du dem day tàqalikoo ñun mun ko lox loolu déedéet mag ji nee na ko déedéet sa yaay kay daa bëgg a jur beneen dalay jural rakk rek sa yaay dalay jural rakk nee na ko jëbal Yuusuf nga yóbbu ko mbokk yi gis nga jigéen bu tollee fii ñu bëri dañuy wax yaa latif di woo yàlla di ko ñaan yow mi yàlla suñu magi dëkk bi ndeysaan gis nga bu xale ba juddoo nag buñ defee yaa latif ñaan ba xale ba judd nag buñ koy ngeen dañu ne allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa'u wal qawiyyul aziz allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa'u wal qawiyyul aziz yàlla ku ñeewante la ci jaam mooy wërsëgal ku ko neex wërsëgoo mooy lan wërsëgal na ndey ji na ko wërsëgal wér wërsëgal doom ji xam-xam wërsëgal ko wér gi yaram wërsëgal ko xam-xam wërsëgal ko teraanga yarzuqu man yashaa'u bi ghayri hisaab nee na man da yaakaaruma dana mucc tey bii moom matoom gee daa yàggoon de waaye matu gii moom yaakaaruma dina mucc gis nga de iñaan rek ak soxor nekk li nga wax ñaaw na lool doo ñaan yàlla mu mucc ak jàmm nga naan yaakaaruma mu mucc nee na ko dem am na ko dem Kanaan seeti rewlekat na sa xel dal mu ñël rek tuddal yàlla ndeysaan xooleen góor gi mbokk yi fii taluta ñaan sax xel mépp a ngi soxna si te xam ngeen ni ba mu tollee diggante di am doom ca Yuusuf dafa demoon ba ci àll ba wéetal yàlla ñaan yàlla ni ko sama soxna si daal fukki at a ngi nii ñëpp di ko saboote naan du am doom kon yàlla muccal ko ndax boo ko muccalee ñii di wax naan xërëm yi moo ko jàpp boo ko muccalee rek danañ xam ni yow sa kàttan la ak sa man-man waaye yàlla boo ko muccalee bu deewee rek ñëpp danañ jaamu xërëm ndax dañuy yaakaar ne Istir moo gañe waaye fii mu toll day talte ñaan sax ndeysaan xel ma yëpp a ngi ca doom ji xel maa ngi ca soxna sa waaye daa mel ne am na lu xew de mbokk yi daa mel ne am na lu xew de daa mel ni am na lu xew de mel ni am na lu xew de soxna sa génn na de génn naa ki jooyam de lu xew dégg nañ doom ji jooy kon xale bi juddu na waaye soxna sa génn na ak i rangooñ yuy tuuru kon am na lu xew allahu akbar gis nga mbokk yi la ma wax ñaari bunt yi buntu àdduna ubbeeku pour xale bi buntu alaxira ubbeeku pour yaay ji léegi bu ci am léegi tiisoo am na yenn saa yi ndeysaan soxna si tool diggante am doom wuy ji yàlla yenn saa yi tamit mu am doom doomam dund waaye yenn saa yi tamit doom ji génn àdduna yaay ji ñëw ala kulli xaal lu ci mën di am daal lillahi al amru min qablu wa min baad ay waay yaay bul dem waay yaay bul dem ay waay yaay bul dem waay yaay boo demee ci kan lay jàpp yaay bul dem yaay boo demee ci kan lay wéeru yaay kan moo may wéttali boo demee yaay yaakaar naa ay yaay bul dem bàyyi ma waay nee na ko Yaaqub maa ngi lay dénk sama doom ji dénk naa la Yuusuf nga defal ma ci aw yiw nga sàmmal ma ko allahu akbar daa mel day tàggatoo de xale baa ngi noonu judd di ngeen xam turam incha allah ci kanam wala bii di ñëw di ngeen xam turu xale boobu lu Yuusuf kon am na rakk ji judd na
waaye de daa mel ni am na lu xew de maa ngi lay dénk sama doom yëpp nga téyel ma leen gardel ma leen maa ngi lay ñaan ba Yuusuf mi bu mu yëg sama tàqalikoog moom bu mu am benn naqar boo ko bàyyi moom dong dee ma ko gardel foo toll allahu akbar laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah soxna si génn àdduna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne sa kàddu gi nga mujjee tudd bi ngay wuyu yàlla mooy laa ilaha illallah di nga dugg aljanna mbokki tiis ñëw na waaye bu tiis ñëwee lan la jullit war a wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waaye ci yàlla lañ jóge woon ci yàlla la ñuy dellu allahumma inna nastajiruka min musibatina hada yàlla ñu ngi lay ñaan nga wuutuñu sunu musiba bi natt bi ñu dal ay waay sama tante deena waay sama tante deena waay wala kii moom soxna si moom jooyul deful dara naqar moom danga am bu ñuy toll ci naqar am ñoo xam moom mbégte lañ koy def te li ci gën a doy waar soxna soos taxaw jooyul deful dara moom day soxna si tëdd Rahil moo ko moomoon moo ko may sëriñ bi waaye ma ngi koy soxre léegi kon mbokk yi gis ngeen ko loolu mooy alxalqa thaniya ñaareelu partie baa ngi noonu li ci feeñ ci ay leçon bari na lool xam ngeen ni Seydina Yuusuf am na rak ñu koy wax